10 ak 60 di len ba wax ak yagul trop ñuuma gambia ndax bu yagul gis ngeen ni ma ngi doon def to ci europe diga xamne ni xamantena ak sen future president of gambia ak mama kande suma xale Maktar Diaw présenté ma ko foofu mu dikk bu baax te ku baax day àndak bu baax waaw dëgg maa ngi wax Mbacké Seydou ma ko salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi wax ci Mbacké Cheikh Ahmad ma ko sama yaakaar maa ngi wax ci Mbacké Serigne Diallo ma ko waaw maa ngi wax ci sama Mbacké yi nga xam ne ñu ko tëdd ci suuf Yalla bu ko ko rew ku sa ko ci yalla do yalla ni ko ko rew ba ni ko do yalla ni ko